dinañ yem ci jotaay beneen yoon ndax mi ngi gudd te bëgg mën guddal beneen yoon ñu eggal li ci des bi naa ndax soo am silsila la moom kon mën nañ ko jël benn par benn rek di ñaan lépp lu fi wax mu doon njëriñ yal nañu yàlla jëriñ ci li ñuy wax bis bi ñu teseeg moom yal na njëriñ ñi déglu jëriñ ci ñi njëriñ ci mbokk mi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo am gisinam di ñaan yàlla suñu borom mu jéggal ko nga ñaan mu gindi ñu gindi ko saxal ñu ci diineem di xam naa fàttali rek mbokk yi ñu xam ne yàlla seede na ne man mbokk mi amoon benn problème amoon benn problème damaa gis ne rek ay waxam nekk na loo xam ne danger la ci sunna ak yoonu sunna waaw ma gis ne am na lu ma ci mën a jëriñ nit ñi may taxaw ma am ci taxaw seetlu yoo xam ne jàpp naa ne mën naa jëriñ nit ñi jëriñ mbokk mi su fekkoon ne dina déglu kàddu yi ñu koy ñuy sànni ci waxam yàlla ñu yàlla boole ñun ñëpp gindi yàlla ñu yàlla boole ñëpp jéggal salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yarda thumma as-salatu was-salamu ala an-nabi Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa ala ñoo ngi delluwaat di nuyu mbokk yëpp di leen ziar di leen yàlla sunu borom boo leen def tawfiq waaw xam naa lii day doon rek lu ñuy dolli ci li ñu waxoon démb ci jotaay bi jiitu mooy dañ koy eggalee jotaay bi jiitu ci première partie bi ndax dafa am ay mbir yoo xam ne gis nañu bàyyi woon nañ ko te jàpp nañu taxaw ci woon am na solo ngir leeral yoon bi nga xam mbokk yi moom la jël te mu doon yoon boo xam ne fa mu jëm du doon lu dul delloo nit ñi ca la nga xam ne moo ca lañ nekkoon ñu ma jublu ci nit ñi fii nii mooy ña nga xam ne ñoom ñoo jël yoonu sunna suñ ko toppee mbokk mi fa mu jëmee rek mooy dellu te ñu nekkoon wala boog daal di commencé sikki sàkk moom dellu fa rek wala nag wala tàmbalee yemale dañu fa ñu jóge woon ak fa ñu nekk tey lañ ci yàlla sunu borom daal di musal kon gis ne poñ yoo jar nañu taxaw ci nekk ay taxaw seetlu ndax mbokk mi dañoo jàpp ne dafa am fu ko mbir yi dikki te bàyyiwu ca bàyyi xel ndax ci biir wax ji mbokk mi ngi wax ne ci cursusam ba muy wax cursusam am na ñu mu jaxasoon am na ñoo xam dafa jaxasoog ñoom ci moo xam ñenn ñi dañ ko doon jàngal ci ñoom tudd te nekk ñoo xam ne mën nañu wax bokk nañ ci mboolum ahlu sunnati wal jamaa wala bokk nañ ñu ko xamee ci suñu réew mu daal di ne wala wute nag wute nañu ak ñooñu gisin mu daal di xam ne ci biir xam ne ñooñu nag dafa jaxase ak ñoom gis nañu baax lañ comme ci tudd sax am na comme ci tudd ba xam ne nag ku baax la daal di koy tagg neen nag mu daal di xamle foofu ne jaxasoo googu mu jaxasoo ak ñooñu mooy tax rek moom du mën a nangu kenn di ko wax nag ne mbooloo yooyu moom ñoom ñëpp a bokk yem moom loolu du ko mën a nangul kenn ndax moom dafa jaxasoo ak ñoom loolu di tegtal li ma koy faral di wax mooy ne mbokk mi dafa desee tasawur madhab ahli sunnati wal jamaa foofu bokk na bunt bi ko seytaane jaare mooy desee na ko woon a xamin gu wér mu dem ba jàpp moom la mu foogoon ba mu demee gis lu wuteeg loolu mu jàpp ne loolu madhab ahli sunna mu jug di ko xeex ndax su fekkee ne nit ki tasawur bu wér mënu ko xukmu wér moo tax ju siiw jox naan al xukmu ala shay far'un an tasawuri mooy nit mënoo atte ci dara lu ne danga ko tasawur goo xam ne tasawur gu wér lay doon faaw nit ki balaa moo mën a atti mbir mu daal di koy xam ca la mu doon mbir ma waaye su fekkee na nga ko xamee dafa wuteeg la mu doon rek atte ba nga cee atte day doon atte boo xam ne bu juyoog dëgg lay doon ndax képp ku xam madhab ahlu sunnati wal jamaa ak xam li tax ñu naan ahlu sunna ahlul bidaa xam li tax ñuy tasnif nit ñi ci al irja wala ci ne diw murji la wala diw xaariji la wala diw ab qadari la wala diw ab jabri la wala ñu ne diw ab mu'tazili la diw moom ab sunni la wala ab salafi la li tax ñu wax loolu wala ñu tax ne mbooloo mi moom moo ne ahlu sunnati wal jamaa wala yoon bii mooy yoonu sunna yoon bële mooy yoonu al irja
wala yoon bii mooy yoonu la i'tizaal loolu amul kenn kuy werante ne la tax ñuy wax jëmut ci li nga xam ne mooy lay dellu ci ay jëf lay dellu ci ay jëflante wala mu dellu ci yenn li nga xam ne moom mooy jikko nit ki kon ahlu sunnati wal jamaa mosuñoo wax te jegewuñu di wax te mosuñoo joteeg yeneen mbooloo yi te mosuñu leen a dal mosuñu leen a radde wala mosuñu leen a taxdir ci ñoom ci ne mbooloo yooyu dañoo doon mbooloo yoo xam ne ñoom ñëpp dañoo bokk nekk ay nit ñoo xam ne ay nit ñu rafetu jikko lañ wala nit la yoo xam ne duñu julli wala nit la ñoo xam ne duñu woor wala nit lañu lañuy sàggane jaamu yàlla ci ñoom ñëpp loolu ahlu sunna mosuñu ko wax mosuñoo waxit ne sax nag ne mbooloo yëpp boo ci jël rek koo ci jël ci ñoom ab kaccoor lay doon boo xam ne day doonam narkat wala day doon koo xam ne soo jëflanteeg moom ci alal doo ko du la du sa alal dootoo ko gisati mosuñoo wax ne mbooloo yëpp koo ci jël rek dafay tabbi ci li nga xam ne moom mooy ay fawaaxish mosuñoo wax loolu te nekkul loolu lañ mosuñoo nekkul loolu lañ joteeg ñoom lu dul ay kuréel yoo xam ne soo jural ay baaxiya la àlla ak ñenn ñi nga xam ne dañuy askane seen bopp ci wahdatul wujud nga xam ne ñooñu kenn du leen dugal ci li nga xam ne mooy mbooloo firaq yi nga xam ne ñoom ñoo nekk daayatul islam lu teg ñooñu kenn ahlu sunna mosuñoo joteeg yeneen mbooloo yi ñuy wax moo ci loolu soo jëlee alxawaarij mathalan bokk nañ ci njëkk beru njëkk fës ci mbooloo bu wuteeg mbooloom ahlu sunnat wal jamaa di saxaaba ya waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bam leen di xamleel daf leen a xamleel ci ay mbir yu baax yoo xam ne ci ñooy cosaan lu baax la mooy seeni julli di ngeen ko xeeb soo leen comparé seeni julli seeni woor yéen di ngeen ko xeeb soo leen comparé seeni woor dañuy jàng alquran bal alxawaarij borom xam-xam yi suñ leen di xamal suñu wax ci ilmu xadis bay wax ñi jël ci al mubtadi ndax ni riwaaya yi xam ne ndax war nañoo toxal ab xadis jële ko ca mubtadi wala déet day gis ne suñuy tafsil ñenn ci ñoom dañuy faral di wax ne mbooloo yi nga xam ne xameewu ñu leen ay nar ak dañuy tàqale mbooloo ñu xamee ay nar dañ ciy boole mbooloo bu xawaar yi xamee lu ñu ay nar wala nga gis ne ñenn ñi sax ci as-sihah li nga fekk ñenn ca ñoom ñu daal di riwaaya ci ñoom kon nga gis ne te loolu teewut saxaaba yi daa doon di taxadir ci ñoom teewuloon ñu leen di ñuy woo nit ñi di leen joxoñ di leen woon seenu réer dem nañ sa nag ba xeex ak daal di xeex ak ñoom teewuloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu yëpp teewuloon muy wax ne ñoom ñooy ñi yiis ñu ñu rey ci kaw suuf bal na dem na sax nag bay waxam ne nañ génn ci islam comme ni fett di génnee ci li nga xam ne moom mooy la mu jam saxaaba yi dañu ñëw ay aaya yu bari yu ñëw ci alquran saa bi ko tuddee donte sax day doon aaya yoo xam ne ñëw na ca yéefar wala ñëw na ci mën nañ ko jël sura am ñu ne bii alxawaarij lañ ci jublu loolu ñu ko toppantee fii duñ ko jógee dafay guddal wax ji kon su fekkee ne ahlu sunna nii lañ mel ci alxawaarij li wax nag mën nañ ko wax ci fépp soo demoon tamit ci alqadariya nga fekk fa ña fa nekk naam nga fekk ay nit yu julli nit ñu woor nit ñoo xam ne nit la ñoo xam ne ñu dëgg la ñuy doon nit ñoo xam ne sama dañuy bëgg alquran yenn saa ñu jàng ko lu ëpp yoon ñu koy jàngee moo la mokk gën la koo mokkal soo demee ci al murji'a fekk fa loolu soo demee ci al ashaira fekk fa loolu soo demee ci al jahmi itam mën nga fa fekk lu weesu loolu soo di gisee borom xam ñi ngi taxadir ci ñoom soo jël rek min baabil misaal nga jël imam ahmed soo jëlee ku ci mel ni al xusayn al karabisi wala kiit al xasan ibnu salih ibnu alxay nga xam ne imam ahmed di leen a tabjii taxdir ca ñoom dangay fekk ne ay nit la ñoo xam ne ñu feeñaloon li xam mooy zuhd la ay jaamkati yàlla bal sa bind ci ay téere nekk jàngkat nekk boroomi xam-xam ci fiq ba sax nekkoon ci ay bopp nal Karabisi moom bokk na ci ko xam ne moom moo ña tasaare donc ñu doon tasaare mazhab ba jiitu ci mazhabul imam Shafii al qadim loolu teewut boroom xam-xamu sunna yi daal di taxdir ca ñoom soo wàccee tamit ba ci ñi mujjee soo jëloon Cheikh Islam Ibn Taymiyya rahimahullah nga gis ne la ko doon jotaleeg ña nga xam ne ñoom la doon radd
ba muy radd al bakri ba muy radd al ashaira muy radd ñenn ci ñuy askan bopp ci tasawuf day gis ne la mu joteeg ñoom mooy la aju ci wàllu pas-pas waaye mën nga na fekk ñu nekk ay nit ñu nekk ci jaamu yàlla nekk ci ñoo xam ne dañuy fësal li nga xam ne mooy mënuñoo nekk ñu dëggu mënuñoo nekk ñu jikkoo ci yenn jikko yi lu ñuy wax ay jikko yi rafet la soo ñëwoon ba ci Muhammad Abdul Wahhab it da ngay ñamu joteel jotewul ak ñoom ak ñam noon radd nga jot ulama naji tamit ñan doon bind ci ñoom mën rek Daawud ibn Jarjas nga gis ne nekkuloon lu dellu ci ndax ay nit lañ yoo xam ne fonk ñoon yenn ci jaamu yàlla yi wala ñoo nekkoon i kàccoor yu fisal li nga xam ne mooy ay ñaawteef ci kaw waaye léegi si lépp dafay delluwaat ci pas-pas ak seenu yoon ak ay bidaa yu ñu sos ci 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 diine soo ñëwoon ba ci ñu mujj ak ñoom it mel ni soo jëloon Cheikh Albani rahimahullah soo jëloon Cheikh Ibnu Baz wala Cheikh Alaman Jami kañ ñu raddit nga gis loolu lay dellu soo ñëwoon suñu dëkk bi tamit da nga xam ne bind nañ soo jëloon ka nga xam ne yaa ngi koy tudd yaa ngi koy junj ca biir wax ji moo sam tuddoo turam bañ a tudd turam ngir bañ a tooñ waaye soo jëloon téere bii di taqdisul ashxaas da ngay gis ne la mu delloo ci nekk ci téere boobu lam ci radd dellu woon joteeg ñoom xam le ne nit ñooñu ay nit la ñoo xam ne ñoom ñëpp dañuy doon nit yoo xam ne duñu dëggu wala du am duñu def ay jaamu yàlla lu dul ci ay mbooloo yoo xam ne dañuy joxoñ ci ña nga xam ne ñoom ñooy gëm wahdatul wujud te lam ko joxoñ sax mooy day war ne seen laazim madhab loolu mooy laazim ba waaye tekkuloon ne sax noonu lañ koy jëfe la mu feeñal foofu sax mooy ñooñu de loolu ba mu nekkee seen laazim sax duñ ko def ndax li nga xam ne moom mooy bañ a ndax yi nga xam ne mooy awaami kon ban madhabu ahlu sunnati wal jamaa moo la musa wax ya cheikh ne la waa bi daal ñoom ñëpp ñoo yem ci mbir yi nga leen di tuddee ay nit ñu baax lañ ndax ba nga demee ca ñoom da ngaa fekk ne lan la waxoon ci ne mathalan su fekkee ne ab tijaan yi la ne dañuy taqdir seeni ashxaas dana ngaa dem fekk ne loolu dëgg ne da ngaa dem taseeg benn tijaan ak wala ña la jàngal bokk ca ba nga demee ba nga nekkee mbiri na bàyyi ndax da ngaa mën a ñëw taxaw ñii nañu ah la ñu waxoon ci ñoom dañu ñooñu duñu delloo waxi Ahmed Tidiane loolu amut ndax loolu bokk nañu ba li ñu delloo ak ñoom duñ jot ak ñoom waaye du seeni julli ak seeni woor ndax ba nga fa demee wala ba nga fa nekkee wala ñooñu ngay tudd ñenn ñu nekk ay Tidiane ndax danga gis ne ñoom gëmuñu musuñoo delloo wala musuñoo gëm loo xam ne dafa jóge ci gént wala dafa jóge ci gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqza loolu da moo ñu boole ak ñoom ndax ba nga fa ba nga nekk ak ñoom da ngaa gis ne ñoom dañuy wax de ñoom dañuy jaamoo yàlla ci mbir yoo xam ne dañ koy teg ci lu wuteeg la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi da ngaa fekk ne loolu dafa nekkul woon kon ahlu sunnati wal jamaa bañ suñuy wax waa bidaa suñuy tasnif nit ñi ci lii leen di tasnif suñuy taxdiir ci ñoom lii ñu bokk la ñuy taxdiir ci ñoom ci lii ñu bokk leen leen jëlee jox leen benn was muy wax su mubtada kon taseeg ab koo xam ne dañ koo jox wasfu boobu su fekkoon da ngaa dem taseeg ñoom ah nga ne ñii de la ahlu sunna doon wax ne dañuy ta'wil turu lii di sifaatu borom bi loolu wérut wala dañuy tafwidul maana ci sifaat borom bi loolu de wérut ñu mën a xam ne kon kon de waa ahlu sunna sosal nañ ay nit wala su fekkee ñu ngi jum mooy ahlu sunna yi nekk Sénégal nga ne kon dañoo wax nañ ay mbir yoo xam ne ci turuqi wérut ñun lii moo ñu jotalik ñoom ci mbir yi moo tax ñu naan ñi ahlul bidaa ñi ahlu sunna waaye dem daal di taseeg ñooñu nga gis ne li ngay tudd yëpp mooy bëgg alquran jàng alquran wala mën a julli wala mën a woor wala dëggu daal di wëlbati ko de man mënatumaa gëm ñu ne ma ñoom ñëpp a yem kañ la ahlu sunna musa wax ne ñoom ñëpp a yem ci mbir yooyu kañ la ahlu sunna musa joteeg ñooñu ci mbir yooyu lu dut ne yow yaa tasawur boobu loolu la ak mën a jàppe yaa jàppoo ne ahlu sunna ñoom suñuy wax ci mbooloo yooyu suñuy wax ne ay mbooloo yu baaxut la mbooloo yu yóbbu nit ñi ci safara la suñuy xuppee jëmale ci ñoom da ngaa foog ne ñuy xuppee jëmale ñoom ci mbir yooyu looloo tax su fekkoon ne loolay tax
ñi ŋàññi mbooloo xawaari ji kenn du leen ŋàññi te kon loolu tax rek ñu ŋàññi mbooloo ñu bari ñuy tudd ci ay mbooloo di leen dal seen kaw di leen wax ni yoonu réer la ñu bari ñu nekk ci mbooloo yooyu nit di leen joxoñ di wane seen réer kenn du leen joxoñ wane seen réer kon yaa cheikh mais da ahlu sunnati wal jamaa musula wax doo ko fekk fenn doo ko fekk seen i téere doo ko fekk seen i waxi borom xam-xam doo ko fekk seen i waxi sax ay talabatu ilm ñu ne la mbooloo yee ñoom ñëpp ñoom bokk yem lu dut ne Ahmad Diop ne ma ah man ni samay wax jubluwuma ci ñooñ nga tudd wala samay wax jubluwuma ci ñi nga xam ne ñoom ñooy borom xam-xam yi man jubluwuma ci ahlu sunna ay nit ci ahlu sunna laa ci jublu suba danañ ko ñooy ñan la ndax seeni borom yi xam-xam la danañu déedéet du seeni borom xam-xam su boobu rek mu daa tabbi moom ci ñàkk insaaf gi muy woote mu tabbi ci li nga xam ne moom mooy tooñ tabbi ci tanaqut gi muy daw nee na moo tax mu daal di bàyyi mbir yooyu wala moo tax mu jël moom benn gisin bi ndax ca biir waxam ci beneen audio mi ngi koy wax ne moom yenn saa yi Sénégal dina jot ay nit ay vidéo dina jot ay wax ay nit di ko wax ñoom dañuy bokk ci yoon yooyu ëppal waaye wax yooyu nag nekk wax yoo xam ne sax ñoom seeni mag kooku laa jot dina ko nangu wala seeni borom xam dañ ko nangu te moom la muy dellu moom si wax ci ay mbooloo mooy dellu seeni téere moo tax moom Ahmed Diop da ko gis li xew Sénégal yëpp dameen foofu la ko dugal ñuy wax di yenn saa yi nag mu daal di xaw a kii tuuti rek ndax benn bis nga ko dégg muy wax ci benn wax Moustapha Sy waxoon wax ci wax ji am solo waaye loolu sol da ngay gis ne moom ne nit ñi di wax Sénégal ni fi nekk ci ay vidéo nit ñi di génn di wax di way jàlla di way sàggam tayib di saxal ay mbir yu bon moom loolu kon da koy dumboo yi ndax xam na ne ñooñu mbooloo yooyu moom nekkut ne ñëpp nekk ñëpp loolu la ñuy wax waaw bu fekkee ahlu sunnati wal jamaa kon yow mbir yi ngay wax nii kon su fekkee ne mënu koo delloo seeni borom xam-xam lu tax wax yooyu doo ko jox sa nopp bu baaxut bi waxin la lu tax doo ko tànkamlu comme ni ngay tànkamlu wax yële lu tax nga koy jël daal di koy boyal goo xam ne ku ko dégg du ca mën a xam lu dul nga taxaw leeral danañ koy juglu ay ndaw wala ay nit ñoo xam ne ci ahlu sunna yoo xam te ànd ak ne man gisuma ndaw bu yoo ci ahlu sunna sax xataa ñuy tàmbalee sax jëfe ñu loolu moom dafa fàtte benn mbir mooy ñi muy waxal ñoom ñoo bokk Sénégal mooy lu mu jaxasoog waa bidaay rek Sénégal noonu lay doxee ku dugg si gin Sénégal la jaxasoo ko ñoom ndax Sénégal moo demee noonu am na ca baay am na ci maam am na ci ay jarbaat wala am na ci ñoo xam ne ñoo ko jàngal man mi sama cursus bu gàtt bii rek boo xam ne dara taxawu ca bu ndaw bii rek di nga ca fekk koo xam ne kama jàngee sax liir ba mën a fer ijji ab tijaan la ci Moustarchidine la bokk waxuma nag ña ngay fekk ci ay murit kon koo ci jël ci ñun rek jaxasoo na ak ñoom ci loolu kon li muy wax ni mënu koo gën a xam ñi nekk Sénégal wax duma nag da nga xam ne ñoom ñoo leen yar moom nag ñoo xam ne ñoom ci ñooñu leen yaroo xam leen bu baax a baax a baax a baax kon mënu leen gën a xam ñooñu su ko gënee xam ñenn ñi mënutoo gën a xam ñuy woote woo sunna yëpp Sénégal te ñooñu seen i wax daa mos a doon mukk ne ñoom ñëpp dañoo bokk bon ci moom ni mu déggee bon moom ñoom ñëpp dañoo bokk nekk ci bidaa à chaque ñoom ñëpp dañoo nekk bokk ñoo xam ne dañuy topp seeni ahwa li tax ñu tuddee ko ahwa mooy ne lépp lu wuteeg li nga xam ne moom mooy dëgg loolu bànneexu bakkan la moo xam bànneexu bakkan la guy dellu sax ci ab julli nit ci daal di ciy ëppal lu raw la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon moo xam sax luy dellu ca koor su ca wàccee sunnaa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koy tuddee bànneexu bakkan ñun loolu lañ ci teg ñoom ci loolu la leen di dal ahlu sunna loolu la ñuy dal ñooñu waaye musta doon mukk ne ñoom ñëpp ci mbir yu ngay tudd ñoo ci yem ba yow soo demee ba gis loolu ne da ngay bañ xaw ma ku koy bañal ndax lii ngay wax ni ahlu sunna ñoom dañ cee wóor kenn sax nag ba nga leen di nangul wala di leen bañal dafa dellu rek ci tasawur nga tasawur mazhab ahlu sunna mu doon tasawur gu wérut ñaareelu poñ bi nga xam ne bëggoon nañ cee ñëw xam naa dañ koy bàyyi beneen da gis nañ ne poñ bi ñu taxaw xaw na gudd tuuti ñoo waxoon dañuy gàttal tey ndax dañu doon dolli rek te poñ la bu jot a taxaw moom ne dañ koy laal la ñuy beral ko ab jotaay mooy wax ji mu wax ne lii tax
mooy wute gi nga xam ne moom la ñu ŋàññ mooy wute goo xam ne dafay dellu ci ki nga xam ne moom waxu day topp alxuraan sunna masalan mu ne topp ahlu sunna wala topp ilmul kalaam waaye comme day topp alxuraan sunna rek kooku moom wute gi am ci diggante moom daa doon wute goo xam ne nekkul wute gu ñuy ŋàññ wax ci doy wax te bokk na nag li nga xam ne ci la mbokk mi tabax yoonam bu bees bi njugam gu bees gii nii ci la ko tabax mu doon njuumte goo xam ne njuumte gu rëy la ba tey day dellu ci ñàkk tasawur bi tasawur gi wér wax ma sax sunna nag waaye nag tasawur sax nag lislaam gi dafa war a des ci loolu ci foofu wax jooju da wax ji fa muy dellu mooy lan rek mooy li nga xam ne mooy wuute li ñu ŋàññ mooy wuute fi tanzil la fi tawil loolu lu doy waar loolu lu yéeme la ànd ak ne su fekkoon dañoo taxaw foofu nañ ci taxaw ma day gis ne mbokk mi den saay dafay faral di tabbi ci tanaqut tabbi di weddi li nga xam ne moom mooy boppam ndax su fekkee ne mbokk mi moom daf ñoo wax ne mbir yi daf koy faral di répété lu bari bari mbir yi nekk dellu ci ay tur la fekk lu dëgg la mooy xaqiqatu mbir yi la ñuy xool te jàpp nañ mbokk mi waneenteeg ñun ne fekkee ci Sénégal moo tax ñuy wax ña fa nekk wax ñuy wax ne suñu waxee ne ñoom su fekkee dañuy wax ne ñoom alxuraan ak sunna kese la ñuy topp rek suñ ko tegee ci dëgg mbir yi la doon mooy du sikki sàkke ne ci la ñu gëm la ko fas teguñu ko ci alxuraan ak sunna kese loolu mbokk jàpp naa mënu cee weranteeg ñun nag loolu mu ànd ak firtewul ak li nga xam ne mooy mu kaabara waaye fekkee loolu yëpp amu ca moom mbokk yi mënut a weranteeg ñun ne ñoom donte ñu ngay wax alxuraan ak sunna kese la ñuy topp suñu xoolee mbir yi dëggantaan rawatina tariq boobu noonu mu jege tijaniya amul koy sikki sàkk ne teguñ seen lépp nag alxuraan ak sunna kese moom loolu moom nit mënu taxaw jàkkaarloog ñun di ñu ko wax kon su boobaa su fekkee ne kon moom la muy wax noonu la amee moom mbir yi moom ci li muy xool mooy xaqatul amru du xool li nga xam ne mooy la ñuy tuddee mbir yi tur yi du koy faral di xool kon su boobaa nag ah damay jàpp ne mbokk mi kon du mën a taxaw sax su fekkoon ne sax ñoom dañu alxuraan sunna kese lañuy topp kon dootul am solo mukk mën nañu diw sàngam neen alxuraan sunna kese lay topp kon war dañoo wute gu ñu wuteeg moom daa war doon wute goo xam ne kenn du ko ngaañi donte loolu nekkut wax joo xam ne wax ju wér la mais loolu dañ ciy del si beneen yoon daal cay taxaw te liñ ciy taxaw rek balaa ñoo jeexal mooy ci mbokk mi ku seetlu comme seetlu ci li nga xam ne moom lay wax di nga gis ne li muy wax ci cursus am na benn mbir bu mu bëgg a xam la nit ñi mooy moom nekki na mbii mbokk doxinam bii mu am tey gisinam bii nekkul gisin bu bees déedéet waaye nag moom da caa yàgg nekk mbokk bi loolu la ñu bëgg a leeralal ci bokk na li ëpp solo li mu bëgg a indi fii ci li nga xam ne moom mooy interview bi wala bokk ci njëlbeen gi loolu la moo tax joxoñ nañ ko lu bari joxoñ nañ ko ñu ne bañ koy wax ixwaan yi nga xamuñu ne ixwaan yi nga wala suuf yi nga wala boobu ci jamono jooju mu ngi nekk di jàng fële ci Mauritanie nee na kon ba muy wuteeg ci Albani wuteegu jiitu ga mooy ci atum 97 la moom dafa bëgg xamal nit ñi tamit moom dafa yàgg dox ci xikma te nag mi ngi ko yàgg di wax nag moom jaxasoo ñu sax nit ñi moo tax mu yàggam xikma boobu kon moom dafa yàggam xikma dafa yàgg nekk koo xam ne ku yàggam ibbeeku googu la jëm ci yoon yi loolu nag doon lu yéeme wax dëgg yàlla dafa doon lu yéeme ndax mbokk mi te nag balaa boobu sax nag mbokk fekkee ne ñu ko jottali fi ki déglu ko man ne mam lu ma koy dénk ngay lii di gore daa doon jikko bu ñu tagg suñu réew te lislaam tamit da koo tagg ndax gore bokk na ci li nga xam ne mooy bañ a weddi wala bañ a dàq li nga xam ne bañ a suul jëf ku la defal njekk nga bañ ko suul dinaa ñëw ci dam wax ko lool mu am insaaf nag insaaf ngi bi woote mu jëmale ko nag ci ahlu sunna tamit ndax yenn saa yi fay wax yoo xam ne dafa am ñàkk insaaf da ciy dugg li tam wax loolu mooy mbokk mi ñaari mbir moo mën a am mooy li mu koy waxee nii noonu la amee kon daf ñu nëbboon boppam dafa am leneen lu mu doon wane te loolu moom lu bokk na ci nañuy ràññee ñi nga xam ne ñoo topp seen bànneexu bakkan am na ci kenn ci borom salaf dana faral di wax naan moytu leen waa ñuy topp seeni bànne bakkan waa bidaa ndax dañoo nekk ñoo xam ne dañoo doon comme ay jiit dañuy suul li nga xam mooy bopp génne genn saa bu ñu jekkoo rek daal di fit da fekkee moom mbokk mi la ñu wax noonu moom yàgg naa jàpp ne
tariqa tijaaniya mosu cee musta nekkut lu bon musta jàpp ne te yeneen turuq yi nekk nañ lu bon te moom daa musa yaatu dënd ci ñoom ci seen wute gi jàpp ne comme wute ci fiq la rek su fekkee mbokk yi loolu jàppoon daa musa am xikma daa musa nangam kon mbokk yi moom dañoo génneel leneen lu wute lool ndax moom dafa jàpp ne xamuñu ko noonu xamuñu ko ndax ànduñu ak ñoom voyage ak ñoom waaye nag lu bari ci kanam suñu kanam lañu fekk nekk ñu su noonu bokk mën nañoo bokk nag ci njuggu digg gi ndax ba ñu nekk sunna léegi mu ngi ëpp na ñaar fukki at ak lu topp waaye mën na ñaar fukki topp sax mën na fanweer at léegi mat fanweer at wallahi mustaan at yi moo gaaw subhanallah léegi mu mat ko ala kulli xaal dafa ñoo jóg kon lu bari fekk nañ ko nag may tàmbale wala bokk ci suñu wax njëlbéenam ba muy doo ko doon saxaal muy doon koo xam ne béjjaaw ko ci jàngale fa lañ fekk suñu kanam la mbokk yu bari tafale leen fekk te mbokk mi ñëpp xamoon nañ ko ci tar gu mu tar jëmale ci ñële ci tar goo xam ne tarug ëppal la gu wuteeg xikma loo xam ne mënoon naa indi ay coow ci réew ma rawat na jamono jooju réseaux sociaux moo amul noonu rek sax rek waaye laal la am na mbir yu doon wax sax nag tey jii ñun ñu nekk fii am na nekkoon ca Sénégal tey jii ñun sax mën nañ ko bañ a ñemee wax ndax fit googu muy wax noonu doon lañ ko gis ci moom fit googu muy wax ñu xamul la ci moom mooy fit goo xam ne wax loo xam ne tax di ko wax ñëpp maa ngi fàttaliku sax ca quartier ba mu dëkk mosoon nañoo bëgg di wax di bëgg ko def waxtaan am mbokk yu ko proposé ñi nga xam ne ñooy jiite daan ni duñ ko indi ndax bañ fitna ndax ci biti lay doon te mën naa wax loo ëpp loo xam ne indi fitna ci koñ ba ñu ne ñoom dootuñu ko invité bokkoon naa ñu ko doon kaas ci yenn mbokk yi ndax gone ko jamono jooju moom gone la mais donc bokkoon naa ñu doon kaas tax duñ ko indi moom ci boppam te lu moo tax mën naa ko muy bañ a suul ay jëf ndax su fekkee dafa am ci ndaw yi wala bokk ci njugum sunna gu bees gi ñoo xam ne ñoom dañoo ñàkk xikma seen dënn dafa yaatu wut su fekkee ne ku góore la war na fexe nag moom ba ciy wax kenn du ci mën a raaxaale njugum sunna gu jiitu moom ndax ñooñu dañ ko doon delloo ginnaaw di ko yedd ci ëppal gum daan ëppal ci ay mbir dañ ko daan yedd ci ëppal gum doon ëppal jëmale ci ñi nga xam ne ñu nekk ci turq yooyu ba ci egg foo xam ne ñoom xalaatu ñun egg fa ba di ko woo di ko nasiha kon su fekkee ne daa am ñu bees tax ñoo xam ne ñoom ñuy ñëw tey jii nekk njugum sunna gu bees am lu ñuy def su fekkee ne moom gore na suy wax war na insaaf jëmale ci ñoom fu mu waxee rek war na daal di préciser rek waaye nag ña nga xam ne ñoo nekkoon moom di woote ci jamono jooju ma nekkoon ànd ak man ñoom ñoo melu ñoon noonu moom wax dëgg yàlla ndax yenn saa yi sax ñu jéem am ñu leen jam wala boog yenn saa yi sax mu nga wuteeg ñoom ci maslaxa gi ñuy maslaxa ak wut gi ñuy wut xikma man damaa dem ba sax mujj gi damay tañ bokk ma la ñooy lañ tuddee koo xam ne léegi daaru xikma ko bokk ku du radd sax wala yenn saa yi muy bañ nga radd sax dama naan daaru xikma ko bokk ndax mbokk yu nekk ñoo xam ne dañoo maslaxa bu dañ ko wut dañ koy wër fuñ toll suñ demee sax ba xaw a am taxawaay bee dañ leen a naan baadool xamul yàlla ñu ngi ko sekkee ñoo doon baadool ñoo leen puus ba ñu sës loolu ñëpp xam ko dañuy bàyyi xel bu baax loolu dañuy maslaxa ba fu ñu mën a yem yenn saa yi sax ñenn ci ñoom wax loo xam ne man mii taxaw naa fii daal di koy delloo di ko rat ndax seen maslaxa ak seen wut li nga xam ne mooy jéem a teg mbir yi ci xikma ñi may wax ni ñu ci bari ci ñoom mën nañoo man mii duñu sax samay audio sax duñ ko partager ndax jàpp ne li may waxee nii bokk ci xikma wala li may doxalee bokk ci xikma ak ñeneen i bokk suñu mënoon a tere ñu da ngay yëg ne yow sa wàcc yoon gii nga wàcc yoon ñoom yëg nañ ko boobu lu yàgg muñal la ca di wax ak yow ci suuf di débat ak yow ci suuf waaye sooy wax jamono ji dafay mel ni ñoom dañoo nekk ay nit ñoo xam ne seeni dën dafa xat musuñu laa nangul mukk duñ nangul kenn ku teg ñoom te loolu la chakr ya cheikh wallahi xam nga demewut noonu man lu bari yëg naa ko ci
ay débat ay waxtaan ci suuf ay nasiha ay dénkaane te gisoo ci ñoom it ñu am ko ëppal goo sax mënuma koo sànni wala amul ñàkk yar goo xam ne mën nga koo sànni ci da ngay waxee dëgër bek nangam da ngay gis ñoom kese mooy ñu nekk ñoo xam ne yenn saa yi soo leen doon jam sax da nga leen jamee la àll ci maslaxa googu doon yenn saa yi mën naa ëpp waaye sooy wax du feeñ mukk ci say wax ne ñoom boole bokkuñu ca lu tax loolu du am benn précision buy wax ne ñoom bokkuñu ca da ngay jël rek daal di sànni ba ñi ca des ña ngay déglu ñoom suñu gisee loolu kontaan ndax ñoom ñi leen gën a yitteel du man ak ñu nekk ñun ñii di doog a tàmbale déedéet ñi leen yitteel mooy ña nekk ca ñi nga xam ne ñoo féete kaw cee at féete kaw ci woote kon nit ci fekkee ne am insaaf fekkee ne li ngay woote mi ngi ci insaaf bi ngay nekk woote mi ngi ci yow kon njëgub sunna gi ngay wax gu bees gi saa yi boo koy wax rek nga préciser ba ñu xam ñaari ba ñu xam mbir yi nde li ngay wax ni nekkut ci téere ahlu sunna yi li ngay dénoncé nekkut tamit sax Sénégal ñi nga xam ne ñooy mag ñu nekk ci woote bi yàlla dëgg rek la bëgg de te ñi ma ciy wax ne am na ñoo xam ne Fadel Ndiaye nekkul sax ku leen neex nag far waaye loolu mënoo leen koo sànni moom bal ñoom yow ba ngay ëppal ci woote ñoom ñoo leen delloo ginnaaw ba nga xëyee feeñal si lii nii jiluñu la beddi tamit ba tey ni seen taxawaay boobu sax na nga xam ne ñoom dañ ko jàppee maslaxa ak seen xegma googu may wax moo sax jàpp naa ne moo yóbbee tey sax ku nekk ci am ñu xaw a nekk ci sunna di jàpp ne ba tey yow nii dañ la war a jàppee kenn ci boroom xam-xam sunna yi loolu moom lu soo ko waxul rek su feeñu soo ko say wax rek ngoro di mën naa dugg te nag bul jàpp ne ñiy wax ci yow xamuñu dara ci yow te laa dégg nii rek wala mosuñu laa gis wala mosuñoo teew say jotaay wala mosuñoo xam dara ci yow te li may wax ni amul kenn koo xam ne Sénégal nekkoon na sunna nekk Sénégal ci lu tàbbalee ci année 2000 wala ko pousse tuuti ba ci jamono ji kuy weddi lenn lu may wax ci nii may wax nii te yow mii sa bopp it xam nga ko kon la nga xam ne noonu nga meloon loolu moom nekkul lu feeñ ci kaw li ngay wax nii nekkul lu feeñ ci kaw léegi dem nga ba ci ginnaaw gi gis ne li ngay wax nii nekkul lu wér wala boog li nga nekkoon nekkul lu wér boog nekkul lu baax nga génn ca nga gis ay ndaw peut-être yoo xam ne ñoo jaar ci yoon boobu nga bëgg a jaar nga bëgg leen a bàyyi loo xel ne bu leen jaar yoon bi ma bëgg a jaar ma jaaral man yoon woowu baaxut néew leen ne la yoon woowu baaxut waaye bu ko askan wi sunna bu ko askan la ña nga xam ne ñooy woote ci sunna nekk Sénégal xaqiqatan loolu moom tooñ gënu ko rëy tooñ gënu ko rëy li nga xamee ne soo waxee ba pare di nga fexe ba kenn du jëm kenn ci kilifay tiijaan yi ba say wax kenn du ko mën a jël ba yóbbu ko ci taf ko ci kilifay tiijaan yi da ngay tànkamloo ay wax ñoo xam ne ay ndaw ndawaat lañ bokk ci yoon yooyu ndax seeni mag waxuñu ko kon su fekkee dafa am loo remarqué ci daawa ahlu sunna nga ne loolu ngay dénoncé mu nekk ay ndaw yoo xam ne ñoom ñoo koy def di ko waxee di ko jëfee te yow da nga mel noonu nag na man am na foo eggoon lu ma ëppal man jàpp nañ egg gu ma te yàlla ñaanuma yàlla egg fa tamit ndax dama jàpp ne yoon la boo xam ne yoon sax boo xam ne tegul ci xekma dama jàpp ne yoon la boo xam ne tegul woon ci xam-xam yoon la boo xam ne dafa bokkoon ci yoonu teer a beru yoonu teer a far sa bersa daara kon loolu lu ma insisté na fekkee mbokk mi yow noonu nga meloon ci jay jamono changé nga xamal ne jamono jooju noonu ba ngay mel noonu am nañu la daan nasiha ba ngay def njuumte jëlu ñoon tam di la sànni kaset yi nga xam ne mbokk mi defoon na ko ci jamono ci nañuy labatee jigéen ba indi ci ay aqwaal yoo xam ne ñuy fekk téere waaye aqwaal yoo xam ne la chekk ne kuy def taxqiq yoo xam doo ko wax doo ko jël di ko si wax fenn aqwaal yu shaadha ay borom yi xam-xam ay nit ñoo bokk na daawa bi ñoo la jël daal lay nasiha ca suuf kon kenn mosulaa jéem a xoqatal kenn mosulaa jéem a tiital kenn mosulaa jéem a wax xoolal fii te nag ñoom yàgg nañ laa muñal nag kon muñal googu ak yaatu dënn googu ñu am ci yow sooy génn di dal ci ñoom lañu bokk war naa feeñ ba ku mën a ku dégg wax ji rek mën leen caa seppi ba ñu set rek ñu mën a joxoon ñi nga xam ne ñoom
ñoom ñoo nga jàpp ne ñoo am ëppal googu ñooñu mën a lijjanteeg yow li nga xam ne moom mooy léegi li te ñoom duñ ca bokk lii laa jàpp ne mooy insaaf moom comme insaaf nii ngay nii ngay nii ngay doxale wallahu aalam. mën nañu yem ci jotaay beneen yoon ndax mi ngi gudd te bëgg mën guddal beneen yoon ñu eggal li ci des bis na ndax soo am silsila la moom kon mën nañ ko jël benn par benn rek di ñaan lépp lu fi wax mu doon njëriñ yal nañu yàlla jëriñ ci li ñuy wax bis bi ñu taseeg moom yàlla njëriñ ñi déglu jëriñ ci ñi njëriñ ci mbokk mi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo am gisinam di ñaan yàlla suñu borom mu jéggal ko mu ñaan mu gindi ko saxal ñu ci diineem di xam naa fàttali rek mbokk yi ñu xam ne yàlla seede na ne man mbokk mi amoo man benn problème amoo man benn problème damaa gis ne rek ay waxam nekk na loo xam ne danger la ci sunna ak yoonu sunna waaw ma gis ne am na lu ma ci mën a jëriñ nit ñi may taxaw ma am cay taxaw seetlu yoo xam ne jàpp naa ne mën naa jëriñ nit ñi jëriñ mbokk mi su fekkoon ne dina déglu kàddu yi ñu koy ñuy sànni ci ay ci waxam lañ yàlla boole ñun ñëpp gindi yàlla ñu yàlla boole ñëpp jéggal salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu